dinañ waxtaan ci yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam yonantu boobu nga xam ne bi mu wootee ci Makka ginnaaw bi nga xamee ne soxnaam Xadijatu bintu Xuwaylid génn àddina yàggu dara ci la ko boromam may audience te audience bi mooy lan gisee ak moom bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu ngi koy dikkal mu ngi woon ci néegu Ummu Haani mu toog fa ba digg guddi mu jékki-jékki rek gis riir mu rëy moo xam ne daanaka mu jaaxal na ko mu gis benn fas woo xam ne am na ku war ci kawam mooy Jibril alayhi salaam bi mu gisee Jibril moom yonent bi Jibril dikkee ko melo boo xam ne taxut mu ñàngu lool waaye ni Jibril dikkee ak doole bi moom moo ko jaaxal mu laaj ko yow Jibril lan la loolu nag xikmaam mooy waxtu boo xam ne masalan yaa ngi seen nit ñëw ci yow te nit kooku mu ngi dikkee ci yow melo boo xam ne mosoo koo xamee li nga xamoon ci moom mooy neex deret di ree wala yeneen ak yeneen tey nga gis ko mu ñëw rek ànd ak xadar ànd ak tàngoor balaa ngay waxal moom dara laaj ko lan moo xew ndax Jibril xarit la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko lan moo xew mu ne ko sa borom moo ma yónni ne naa la jël si dégg nga moom moo la soxla ngir nga gisi ak moom foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaj ànd ak Jibril ñu yéeg al-Buraq mu commencé ci baytilal haram comme ni ngeen ko xamee ci alquran mi ngi ko waxee subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa ginnaaw ba mu jógee masjid al haram di jëm masjid al aqsa jaar na ci barab yu bëri waaye daje na itam yu bëri ci yoon wi lu mel ni ki ay jinne yoo xam ne ñoo ko doon tiital yore ay jumu safara di ko gàttandu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye taxut mu tiit benn yoon Jibril ne ko ndax xam nga ñi ñan lañ mu ne ko déet lii xaw ma ko mu ne ko ñi ay jinne lañ yow lañuy tiital ngir gàllankooral la sa yoon bi ndax ma jàngal la jat boo xam ne soo ko jàngee dootoo leen gisati yonent bi ne ko waaw ci la ko yonent bi Jibril jàngal la muy jàng moom yonent bi ba mu ko jàngee nga gis mu dem ba yàgg gisatu jinne yi loolu nag soo ñëwee ci xàqu suufiyanke da ngay fekk suufiyanke bi waxtu woo xamee ne jóg na ngir wuy ji boromam foofu lay ñëw sukk ci ron cheikh murabbi bi mooy xaritam mooy ki mu àndal di ko tegtal ci yoon bi comme ni nga xamee ne loolu alquran bi wax ne wattabi'u sabila man anaba ilayya ak sa kurus bi nga xam ne moom nga yor mu nekk ak moom waaye di nga dem ba ci yoon wi nga gis ay jinne commencé di la gàttandu ci ay jimu safara ak ci lu mën a doon te jinne yooyu mooy lan mooy nit ñi mbindeef yi waajur yi ak lu mën a doon rek taxaw ne la lii ngay def nii wird bii ngay def nii foo doon koy bàyyi dañ ci gis koo xam ne dinañ ko dóor ba génne ko seen kër nga gis koo xam ne dinañ ko dóor ba xotti yéreem wala def ko lu nekk tere ko lekk tere ko lu nekk waaye bu mu fàttee jet bi nga xamante ne moom lañ ko jàngaloon ne koy jet daayiman te mooy lan mooy salaatul faatiha li ma awle fépp yaa koy zikar di nga dem ba mboolem coow yi ba mboolem wax yi ba mboolem natt yi jafe-jafe yi dina dem ba jeex tàkk benn gis suñu sëriñ Mawlaa Cheikh Hassane Dème dafa am taalibeem boo xam ne
dañ ko sonaloon mooy Serigne Ousmane Mbaye mu ngi dëkkoon biir Gàmbi ci dëkk bu ñu wax Makka Ñaamina jamono ba fa nekkee nekk muqaddam di yaraate dëkk bi yëpp dañ ko contrôle di ko boole ak nguur gi dem na ba mboolem taalibe yi jàpp leen dugal leen ci benn hangar boo xamante ne poudre lañ ci def poudre suy bare boobu ngeen xam ne dañ ko doon def ci gerte foofu lañ leen dugaloon maintenant moom seen Ousmane Mbaye lañ téewul mu daw ñëw ci Thierno radiyallahu anhu mu wax Thierno ne ko jamono jii yëf yi metti na buy bëgg a wax ci wax ko li xew yëpp Thierno ne ko demal indi paanu ndox mu indi paanu ndox mu ne ko demal indi saabu mu indi saabu mu ne ko jëlal saabu bi nga dugal ci paanu ndox mi mu jël saabu bi dugal ci paanu ndox mi mu ne ko yëgalal seen Ousmane Mbaye yëgal ba paan bi xëpp fees dell ak puurit mu ne ko waa demal nga toog mu dem toog ab diir mu ne ngelaw li ëpp puurit mi ñu dem ba yàgg gisutuñ puurit ndox mi rek moom moo fay des Thierno woo seen Ousmane Mbaye ne ko ana puurit mi mu ne ko puurit mi dem na mu ne ko loolu mooy wax ak jëf ñi nga xam ne ñu ngi lay kontu du mujj fenn alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi dëgg mooy féete kaw te dara du ko féete kaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy jumu safara yi ko doon gàttandu di ko tere yoon boobu di ko jéem a gàllankooral yoon boobu noonu waaye gëstu benn yoon dégg nga mu dem ba jëndi jamono itam mu dégg benn kàddu wax nañ ne kàddu jigéen ju rafet moo ko woo waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangul gëstu Jibril la ko ndax xam nga kii kan la mu ne ko déedéet mu ne ko kii mooy àddina su fekkoon ne wuyu nga ko di nga murtat ak képp ku topp ci itam dina murtat waaye maa ngi leen dokkee ci ñàkk a wuyu gi ko ñàkk a wuyu àddina nag jigéen la bu rafet maa ngi dégg ci maam Moustapha Gueye mu ne mu ngi tudd Njéeme sant Ba àddina bi noonu la tudd Njéeme la tudd sant Ba mu ne kenn ku nekk ci àddina bi da ngay jéem rek ñun ñëpp foo fekk nit yaa ngi jéem yaa ngi dégg nu may def ba am alal nu may dem ba ab kër nu may dem ba am oto nu may dem ba am njaboot yu barkeel nu may def wax ku nekk yaa ngi jéem waaye loolu ngay jéem yëpp du mujj fenn du bàyyi rek bàyyi ko fenn kenn du ko yóbbul dara ndax fullaam ak faydaam àddina lu am fulla ak fayda la moo tax nañ góorgóorlu itam baaw ñu itam ñu war ko ginnaaw bañ koo bàyyi xel ci taaram te loolu la ñu bàyyi dénkoon ci saariman wasal rawaani waatazil zikra lagaani warmi bil biidil hisaani wasla maxtuma dinaani wal malaayi wal magaani min kiraanin aw mabaanin kulla di wayka saraabun wabri muhammil maani loolu nga xam ne moom la ñu bàyyi doon sàkkuloo loolu la yàlla doon sàkkuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wóolu ko waaye xoolal li gàllankoor yonent bi wala li awoon ci kanamam pour gàllankoor ko loolu yëpp yonent bi faalewu ci dara musta gestoo sallallahu alayhi wa sallam mu dem ba ci yoon wi mu ñëw ci barab mu laajte barab bi ñu ne ko fii mooy barab bi nga xamante ne fi la yonent yàlla Muusa dégg nga doon toog dégg nga fii la doon déyante ak boromam mu jaar fa ziyaar fa itam loolu mooy sabab nit di tukki wala ba nga ñëw ci barab nga fekk barab boobu noonu wali yàlla nekk fa nga jaar fa ziyaar wali yàlla bi ngir lan sunna bi yonent bi doon def ba muy tukki ci tukkee mu tumaraanke boobu bi mu ñëwee ci barab bi nga xamante ne foofu la yonent yàlla Muusa doon déyante ak boromam mu jaar fa ziyaar fa mu continué itam tukkeem ba ñëw ci baytul laxm fi nga xam ne fa la yonent yàlla Isa gane ci àddina bi mu fa ñëwee mu wàcc foofu itam ziyaar ginnaaw bi ko Jibril waxee wàccal fii nga ziyaar mu ne ko fii fan la mu ne ko fii la yonent yàlla Isa gane ci àddina mu jaar foofu itam ziyaar foofu sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu jógee foofu ci la continuer mu dem ba baytul maqdis ba mu ñëwee baytul muqaddas foofu nag la fekk mboolem yonent yi ñu teeru ko yonent yooyu dégg nga wax nañ ne téeméeri junne yonentu ak ñaar fukki junne yonentu ak ñeenti junne lañ ñenn ci ñoom ñett ñu ngi leen suul ca baytul muqaddas loolu nag
sufiyanke yi jar na ñu bàyyi ci xel bu baax baytu mooy néeg muqaddas buñ sellal bi néeg bu sell bi néeg bu sell boobu foofu lañ suul mboolem yonent yi waaye bi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mboolem yonent yooyu dañoo tekki ñu ànd ak moom waaye ñu ànd ak moom ci lan dégg nga mu jiite leen dégg nga ci ñaari rakka yooyu booba julli amagut rakka la yoo xamante ne rakkaay sant yàlla la waaye boo ñëwee suufiyanke yi ñoom dañ la ciy doxal ci yàlla ba mu leer la xaqiqatan rakkaay lan la ginnaaw loolu biñ sërmalee ñu tegal ko ñetti këll bii meew la am bii ndox la am bii nii sàngara la am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël meew mi naan ko desal ci tuuti bi loolu amee Jibril ne ko am nga muwaafaqa na nga sant yàlla mu ne ko lu tax nga am muwaafaqa li nga xam ne mooy sa cër moom nga jël su fekkoon ne naan nga sàngara sii tey sa mboolem xeet dinañ nekk ay yahud waaye am nga muwaafaqa bi nga naanee meew mi kon yonent bi lii cëram lañ ko jox te lii cëram mooy lan mooy xaqiqatan shariatu lañ ko jox parce que moom la moom te da ngeen ci bàyyi xel yonent depuis juddoom waxtu bu nekk rek dina am lu mu jël am lu mu bàyyi ba bañ koy nampal dégg nga Halima Saadiya bi ko njëkkee nampal jox na ko benn weer mu nangu namp weer boobu noonu waaye ba mu ko joxee benn weer dafa bañ loolu ishaara la dafay juju ne maqaam bii daa moom waaye beneen maqaam bii am na kenn ku ko moom loolu nag moo tax mu bàyyi sàngara si boo demee ci suufiyanke yi sàngara dafa am lu muy jàngale ndox itam am na lu muy jàngale kon nga gis na yonent bi naan na lim moom waaye mu desal ci Jibril na ko li nga naan nga desal ci moo tax sa ñu bëri dinañ la gëm topp la waaye dina dem ba ci biir ñi la gëm itam nga gis ñoo xam ne dañ ko ñeeku dem wéetiwaat la encore loolu mooy desal gi nga desal meew mi yonent bi ne na ko naan benn mën na ko déedéet jàll na kon da nga gis ne maqaama boo koy jot dañ la ko jox rek benn yoon lépp loo ci war a moom nga moom ko su fekkee ne yaay boromam su fekkee nag doo boromam di nga gis te jënd yi tàngooru maqaama bi moo lay feeñu ba nga ragal su boobaa nga wàññeeku doo jot maqaama boobu noonu te li ne jàngal loolu mooy seen Tijaani Mawlana Cheikh Ahmed Tijaani bi mu bëggee yéeg ci kat mi toom radiyallahu anhu da nga gis ne romb na mbooleem maqaama yonent yi maqaama wali yàlla yi kon yaa ngi dégg ba mu yéeg ci maqaama xaatimatu wilaayatu Muhammadiya bi mu egsee ci xaatimatu wilaayatu Muhammadiya mu laaj yonent bi ne ko ndax am na wali yàlla yu mës a yéeg ci biir maqaama ñu ne ko yonent bi ne ko waaw am na ñu ñëw ba jege maqaama bi waaye jotuñu àgg ci maqaama bi mu ne ko kan ak ñeen ñoo gën a koy maqaama ci ñoom mu ne ko imaamul Junaydi dégg nga Hasan al Basri dégg nga Abu Yazid al Bustami yaa ngi dégg ak ñu mel ni ñoom ak Abdul Qadir Jeylaani mu ne ñooñu dem nañ ba ci fukkeelu maqaama bi waaye jotuñu àgg ci dëgg-dëgg maqaama boobu noonu boo demee da nga fekk benn wax ci waxu Abu Hasan Shadili radiyallahu anhu mu wax ne mu ne xuus naa ci géeju xaqiqatu Muhammadiya li ma doon sàkku ngir toog ci siège xaqiqatu Muhammadiya boobu noonu mu ne waaye ma dem ba ci yàgg ma gis kiiraay yi dox sama diggante ak chaise bi mu ne benn kiiraay bu ma jege rek dina ma lakk ni cënkoo mu ne ma xam ne mënatuma romb kiiraay yi man ma wàññeeku waaye xoolal Serigne Tidiane moom dem na ba yéeg yaa ngi dégg maqaam boobu noonu toog ci chaise bi woote woo ko dégg nga radiyallahu anhu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam loolu rek la jàngale bi mu ñëwee foofu noonu mu moom maqaama bi jiite yonent yëpp nangul ko lu jar a bàyyi xel la ndax boo demee ci alquran yàlla bu mu yónni yonent yi daf leen ne dinaa leen yónni waaye su ma leen yónnee am na yonent buy mujj ñëw ci yéen ndax bu ñëwee di ngeen ko nangul dégg nga yonent yëpp signé pacte ne yow yàlla yonent boobu di mujj bu ñëwee ci jamono dinañ nangu ànd ak moom sallallahu alayhi wa sallam yonent yëpp nangu ànd ak yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi moom mooy mujj ñëw loolu ñëpp war nañ ci bàyyi xel te ci zaahir yonent yàlla Muhammad fekk fi benn yonent ba noppi yonent yi signé war nañ pacte ne dinañ ànd ak yonent yàlla Muhammad loolu naka la mën a nekkee
te ñoom ñoo jëkk génn àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jar a bàyyi xel yàlla yónni 124 000 yonantu ci ñi xam parce que am na ñoo xam ne xamuñ leen dégg nga wa minhum man lam naqsus alayk loolu yàlla wax ci alquran am na ñoo xam ne yow Muhammad waxuma la leen te ay yonantu leen te dama leen nëbbu kon li ñu xam ñu nettali ci téere yi 124 000 lañ alayhi salaam bi loolu amee nga gis ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn àddina ci biir diine islam liñ fi bàyyi mooy 124 000 ci jullit 124 000 jullit la bàyyi kon xanaa lañ ko doon wax ci yonantu ñoom ñoo lay toppaat waxtu waa ñëw ci sa mujj jamono xanaa loolu dëgg la yonantu yi ñoo ñëwaat feeñu waayu yaa ngi dégg saxaaba yi nga xamante ne ñoom ñoo doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu jar bàyyi xel la alquran laa la wax yaa ngi dégg ak loo xamante ne yonent yi moo ko signé woon wala yonent yi ñoo ko signé woon ak seen borom ginnaaw bi loolu amee yonent sallallahu alayhi wa sallam ca baytul maqdis ba mu defee lam fay def ba noppi foofu la yeewu alburaax génnut baytul maqdis foofu lañ koy yeewu léegi nag li des mooy ànd ak Jibril alayhi salaam bi mu ànd ak Jibril dégg nga Jibril di yéeg ak moom comme ni ngeen ko xamee ba ci asamaan yi ci benn asamaan mu yéeg fekk fa Adama alayhi salaam ngeen xam Adama ni ko yàlla waxee ci alquran inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun bu ngeen xamul Adama fa yàlla mu ngi mel ni Isa rek yàlla daf leen bindee suuf ne leen nekk leen ñu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga fekk maqaama boobu asamaan boobu Adama alayhi salaam dégg nga mu romb Adama yaa ngi dégg mu yéegaat beneen maqaama ci asamaan yi mu fekkaat fa Isa ak Yahya ginnaaw loolu itam Isa ak Yahya dégg nga mu rombaat leen foofu demaat ci ñetteelu asamaan mu fekk fa Idris dégg nga su ma juumal Idris la Idris mooy yonent bi nga xam ne moo njëkk a bind ci yonent yi mooy borom xalima gi mooy ki njëkk a tomb ci yonent yi yaa ngi dégg alayhi salaam ginnaaw loolu moom Idris dégg nga mu jóge foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yéeg ci ñeenteelu asamaan fekk fa Yusuf mi nga xam ne moo nekkoon borom taar bi moo nekkoon borom leeru yàlla bi moo nekkoon kii sànni woon ci biir teen bi moo nekkoon ki nga xam ne bañ ko génnee jigéenu Zalixa yi dañoo màndi ba caarit ndax taaram ba xotti seen loxo yi dégg nga doon wax ne haasha lillah ma hada basharun in hada illa malakun karim kon yonentu sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci wi maqaamaat ci taar yaa ngi dégg ci dégg nga jigéen ñi niñ ko soppee woon ñu ko bëggoon lañ woon ñu ko yeme woon lañ woon jigéen ñi dañ daan toog ci yonent bi sax sàggan waaye suñu séenee Seydina Omar di ñëw da nga gis dañuy ñëw jël seen yére yi ñu muuraat seen bopp ndax ñu ne Seydina Omar ngi ñëw dégg nga yonentu bu leen daan gis dafay ree mu ne xool leen mbokk Yusufa yi ñoom de Omar buy ñëw rek da nga gis dañuy defarwaat mbokk Yusufa yi la yonent bi tuddee woon jigéen ñi sallallahu alayhi wa sallam kon da nga gis ne yonentu toll na foofu ci taar boo xam ne soxnaa ma ngi wax ne dégg nga góor gu mel ni yow jigéen musu koo su ko jur ndax taar bi nga xam ne taar woon na ko wax nañ ne bu nekkaan ci biir néegam dafay leer boo xamante ne même su puso waddee ci biir néeg bi bu la neexee mën nga kaa xool sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu ba mu fa jógee mu dem ci maqaamaay juróomeel bi ci juróomeel asamaan bi mu fekk fa Haarun alayhi salaam Haarun moom nga xam ne Baay wax na ne ku ñoñam bëggoon la mbokkam dañ ko bëggoon trop moom lañ tuddee al muhabbabu bi qawmihi ay mbokkam ay xaritam wala seen waa dëkk dañ ko bëggoon moom Haarun waaye nag bul fàtte mukk Haarun interprète la woon ci yonent yàlla Moussa làmmiñ bi dafa xawoon a takk ndax xaar yàlla bi wàcc ci moom dégg nga waaye bu wàccee dégg nga Haaruna mooy interprété wax ji ba mboolem waa dëkk ba ak mboolem xeet bi toppoon Moussa ñu mën a jëriñu ci kàddu yonent yàlla Moussa boobu alayhi salaam kon Haarun maqaam boobu la taxee woon bi mu yéegee ci juróom-benneel bi mu fekk fa dégg nga Moussa alayhi salaam Moussa moom nga xam ne dégg nga mooy borom montagne bi Moussa moom nga xam ne moo doon wax yàlla rabbi arinii an anzura ilayk
yow yàlla wan ma sa jëmm ji dégg nga ma jàkkaarloo ak yow Moussa moomu di borom tuuru Siina dégg nga moom la yonent bi jàkkaarloo te loolu itam amul sikk maanaam yooyu yëpp yonent bi jaar na ci gàttalu xisa bi bi mu jógee ko ci juróom-benneelu asamaan boobu mu dem ci juróom-ñaareelu asamaan sallallahu alayhi wa sallam mu fekk fa yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam yonent yàlla Ibrahim nekk fa ak xale yi nga xam ne dégg nga dañoo génn àddina dégg nga ak ñi nga xamante ne dañoo génn àddina ay xale yu ndaw mu ne di jàngal xam-xamam yàlla kon lu jar a bàyyi xel la yonent yàlla Ibrahim moomu tey dégg nga boo ñëwee da ngay gis tey ni mu nuróowee ak Baay radiyallahu anhu Baay mi nga xam ne moom itam jël na ay ndaw yoo xam ne loolu laa la doon wax sànq ci li mu doon seedeel ci ndaw yi yu xaadiruni fityanu sidqin qad axlasu lillahi qasdan lan namuuta wala naxya ndaw ñoo xam ne duñ dund duñ dee ñooñu mooy ndaw Ibrahima yi nga xam ne nekkoon nañ ak yonent yàlla Ibrahim ci asamaan yi waaye mu leen di jàngal itam xam-xamu yàlla tey loolu la Baay jël moom itam di ko def ci ay ndaw waaye li ci gën a doy waar mooy juróom-ñaareelu asamaan bi juróom-ñaareelu asamaan boobu wax na ne yonent yàlla Ibrahima la fa fekk waaye kon foo dee nañ wax kon fan la yàlla nekk ana fan la yàlla nekk parce que koo ci wax yàlla mu ne la mu nga ci juróom-ñaari asamaan te juróom-ñaari asamaan yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam la fa fekk kon fan la yàlla nekk mu continuer ba ci benn barab bu ñu wax sidratul muntaha sidratu mooy garabu siddéem bi nga xam ne foofu la lépp jeexee foofu la lépp yem Jibril alayhi salaam amul droit continuer moom sidratul muntaha romb ko moom fa la yem alayhi salaam mu ne yonent bi man nag awma droit continuer ndax maqaama yi nekk ci kanam maqaama bu ma ci jàkkaarloo rek dina ma lakk ni jëm ko gis nga Jibril wax na la wali yàlla yi waxoon seen diggante ak maqaama Cheikh Tidiane yi da nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla dimbale ko bam xuus moom yooyu maqaama yooyu nag nga fekk Baay doon ko tàgg ci xasidaam bi naan taraka ruqiyan mustahilan li ghayrihi dana fatadalla ni la xayra xibaar raa rabbahu xaqan bi aynin aw suratin wa kullun siwa hada wara waraay nabiyun atana shafi'an da sakinatin rahiman aziman da hudan wa walaay fa sab'un tallat sab'a al-madani jahratan walillahi ma ala sifati shifaay Baay radiyallahu anhu mu ne yonent bi mu ngi yéeg boo xam ne jomb na kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn yonent bu mës a yéeg boobu yéeg te boo xoolee yonent yëpp ñu ngi yem ci juróom-ñaari asamaan doo dégg mukk ñu ne la yonent yi jàll na juróom-ñaari asamaan li ko commencé Baytul Maqdis ba juróom-ñaari asamaan nga gis ne Jibril fa la yem Jibril kon mu ngi commencé première asamaan ba juróom-ñaar moom itam foofu la yem nga gis ne nag yonentu moom moo continuer boppam moo tax mu dem ba dana fatadalla comme ni ko Alxuraan waxee loolu la Baay wax fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa yonentu di jege yàlla di jege yonentu am na feneen fu Baay waxee ne dana fatadalla laysa qurbal makaani fa faham maqaali yonentu mu ngi jege yàlla du ko jege Baay ne laysa qurbal makaani du jege place du jege barab parce que diggante yonentu ak yàlla espace amul fa te yàlla moo wax ne dégg nga inni ma'akum aynamaa kuntum waxaat ba tey inni aqrabu min hablil warid waxaat ba tey ne maa wasi'ati samaa'i wala ardi walaakin yas'ani qalbu abdi al mu'min kon dëgg-dëgg diggante yàlla ak jaam bi soriwul soriwaay boo xam ne wala amul espace boo xamante ne dina am fu yonent bi di jógee ko am fu yàlla di jógee ko ñoom ñaar ñuy daje moo tax bàyyi ne laysa qurbal makaani du jege barab sallallahu alayhi wa sallam nga gis ne yonentu mu ne foofu la déggee ay kaddu ñiy wax ci kanam kaddu yooyu di wax ci kanam mu ne kaddu Ababakrin la mu ne sama gaay kon jiitu ngeen ma kon maa ngi ñëw foofu la Baay di waxee ne mu ngi leen di neex
mu ne ki nga xam ne moom moo fa yóbbu gars yi naka la ko fa gars yi di jiitoo gars yi mënuñu ko faa jiitu te ndax am yonentu dégg na fa baat boobu yonentu déggoon foofu képp ku xam pay yàlla bi rek di nga xam lii bu say yi doon tagg wala li yonent bi doon wax ci imam Ali yow Ali kaay nga xaar ma ci sama lal bii ba muy gàddaay jógee Makka ne Madina nga sàngoo sama malaan bi tëdd ci sama lal bi bu bëccëgee yéefar yi nga delloo leen seen arli wuutu boobu imam Ali wuutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey Ali yu lan lay firi Ali yu moo firi uluwu kon imam Ali dafa wuutu yonent bi ci maqaamaay uluwu bi nga xamante ne foofu la yonent bi jógee ko bi yonent bi waxee ne ana minallaahi comme nag huwa minallaahi moom yonent moo jóge ci yàlla kam fa bàyyi ca lalam ba ca malaanam ba mooy imam Ali moo tax ñu ne imam Ali maasum la imam Ali musta mooy yàlla moo tax fu ñu ko tuddee ñu ne karamallahu wajhahu yaa ngi dégg kon nga gis ne foofu Baay radiyallahu anhu wax na fa di fa tagg yonent bi mu ne li daaka sara wal farshu mawtiun alayhi wa min haybatin qad imtanna anhu xibritu radiyallahu anhu Baay mu ne ci ngir loolu moo waral mu rañaani moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye liñ ko lalal tabbi biñ ko lalal moom mooy talawu daalam bi faw nga xam nag yonent bi doon dem parce que yonent bi ginnaaw Sidratul Muntaha dem na ba mustawan ba romb mustawan te ci mustawan lu muy firi mustawan mooy égalité foofu nga gisee ne ci lay summeekoo mboolem loo xamante ne rek mbindeef la woon ci moom lii safara mooy anasur arba lii safara lii ngelaw lii ndox lii suuf dégg nga loolu yëpp yonent bi delloo na ko fi mu jógee ko dégg nga waaye li des ci moom buñ ko doon peser du mat 1 gramme sallallahu alayhi wa sallam foofu nag nga gis ne ndeke liñ ko tàllaloon maanaam liñ ko lalaloon tapis biñ ko lalaloon ngir mu jaar ci mën a àgg ci pays bi loolu mooy talamu dàllam moo tax bi ñëwee ñu ne ko bul summi dàll yi dugal dàll yi ci biir pays bi wuute ak ñun ci Yàlla Musaa mi nga xam ne dañ ko waxoon ne faxlaan alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwaa dégg nga lu waral loolu parce que fa huwa tajalli zaati bal huwa aynuha fa mulkul ali minha kada malakutu boo xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne yonent bi mooy tajalli zaati mooy feeñuwaayu jëmmi yàlla bi am na feneen fu mu waxee ne dégg nga aynu dégg nga bi sifaati zaati haqqan rutbatan laysa lisaani mel na yàlla dëgg-dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rang boobu yonentu am ci yàlla amul kenn ku fa ñaareel laysa lisaani yaa ngi dégg kon su fekkee ne yonentu mooy te jëli zaati mooy feeñuwaayu dégg nga jëmmi yàlla bi lan la ci bàyyi teg bal huwa aynuha aha kay moom mooy jëmmi zaatu bi yonentu mooy xaqiqatan jëmmi zaatu bi mu teg ci fa mulkul ali minha kada malakutu nguuru yàlla bi ci moom la tukkee moom yonent bi waaye malakut gi yàlla bi tam ci moom la tukkee mulku mooy aalamu tajalli mazaahiru tajalli yi fi nga xamante ne foofu la yàlla bi ne bindee fépp ñu feeñ mboolem bi ne fi teew masalan ñun ñu ngi ci mulku tey subhanallah waaye malakut mooy aalam bi nga xam ne fa la yàlla denc li nga xam ne bind gut ko wàccee gut ko fii ci naasu foofu nag dañ fa fekk ñaari maqaam tabaaraka allazii biyadihi l-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir beneen maqaam bi nga dellu fa subhaana allazii biyadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uuna foofu nag ngay fekk maraatib yi nga xamante ne foofu la waa ji wala xutbu yi subhaanallah wala ñi nga xam ne ñoom ñoo yore maqaamaat yooyu kële comme kii mu nga ca pays malakut yore maqaama boobu noonu te wa ilayhi turja'uuna yonentu te foofu lay war a dellu loolu nag kàddu googu nga xam ne foofu la yonent bi génnoon te sirrom fa la génnee kàddu googu la dégg mu koy woo ne ko dugg si ndax fii moom mooy sa barab foofu nag la tahiyaatu lillah ñëwee zakiyatu lillah atayibaatu salawaatu lillah
yonentu di nuyu yàlla nuyoo ñeel na yàlla julli sell yi ñeel na yàlla dégg nga sellal itam ñeel na yàlla foofu nag la yàlla ubbee buntam moom itam mu fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi yàlla na jaamu nekk ci yow yonentam yàlla bi waaye xam nga wax nañ ne yonent moom kese moo dem waaye déedéet yonent ba muy dem mboolem bindee fi yóbbaale na leen mboolem lu yàlla bind rek yonent yóbbaale na ko loo xalaat ak loo xalaatul yóbbaale na ko xataa Jibril muy waxoon ne demut yonent bi yóbbaale na ko jërëjëf yonent boobu li lay xamal loolu noonu mooy ba waxee ana minallahi wal mu'minuna minni man maa jóge ci yàlla mu ne ñu gëm yàlla ñëpp ci man lañ génnee bàyyi ne même ñu gëmul yàlla même xeefeer yi ci yonent bi lañ génnee waaye yonent bi dafa waxee lisaanul adab ci pays bi lan la ñu tegginu pays bi moo tax ba yonentu nangul ba xeefeer yi ci man lañ génnee bàyyi radiyallahu anhu mu ne même xeefeer yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ génnee kon yonentu buñ dellu ci yàlla manta dem bàyyi xeefeer yi manta dem bàyyi jullit ñi manta dem bàyyi ñi ñu ko wax ñu ñu suuf ak li ci kanam li ci ginnaaw ak li ci biir li ci biti lépp la jël mu delloo ko fa nga xam ne fa la jóge ko te mooy pays bi nga xam ne mooy Hadratul Qudsi foofu nag nga gis ne fa la waxee assalaamu alayna nun boobu nunu jamiya la yàlla jàmm nekk ci ñun moo lay xamal ne mboolem li yàlla bind rek moo ko wax wa ala ibadillahi salihin ak ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñu sell leen yonent bi fam naaw ashhadu an la ilaha illallah foofu nag la duggee ci pays bi waaye yàggu dara mu wàccaat ci pays bi tam ci saasi wa ashhadu anna muhammadan rasulullah foofu nag la waxee ne ci la yàlla feeñoo ci melo waxambaane mu ne yàlla yëkkati loxom bu tedd bi teg ko sama mbagg mu ne mu yëg ni yaramam gi see dee ba yaramam gi yëpp dee ba yëgatu dara ci la doon waxee ne zannantu anna kulla man fi samawati wal ardi qad maatu yaakaaroon naa li yàlla bind yëpp ci asamaan ak suuf dee na dara nekk fi te dëgg-dëgg boo xoolee dëgg-dëgg di nga xam ne nuru na li suñu waa ji xamle radiyallahu anhu foofu nag mooy xadra bi nga xam ne gars yi dañ koy tudd te xamuñ fu mu ne mu réer leen yaa ngi dégg te mooy Hadratul Qudsi pays bu sell bi pays bu sell bi fan la bàyyi mu ne Hadratul Qudsi inda mahqin siwaaha laa siwaaha yaa man yarumu liqaaha Hadratul Qudsi mu ngi ci nga faat lépp lu dul moom bàyyi ne te dara nekkul nag lu dul moom yow mi bëgg a daje ak moom dara nekkul lu dul Hadratul Qudsi yow mi bëgg a daje ak Hadratul Qudsi loolu nag naka ngay daje ak moom subhanallah foofu nag nga gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la bàyyi wax ne tazakkartu man huwa lil wara kulluhum wala kullihim quutun wa hum hajarun wal mustafa al qarmu yaquutu mu ne maa ngi fàttaliku kooku nga xamante ne mbindeef yëpp mooy seen dund moo leen di dundal mboolem mbindeef yi ñu ngi dundee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ñun mënuñ nekkuñu yonentu moo nekk ci nekk ak yonentu ci lañ nekkee moo tax ma ne wal mu'minuuna minni ñu gëm yàlla ñëpp ci man lañ génne ginnaaw loolu nag mu ne waaye mbindeef yëpp ay xeer lañ waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wurus la wurusu yàqu wurus la bu cher bu riche dégg nga boo xamante ne buñ ko doon jaay fii tey ay millions nga koy am ci gramme bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wurusu yàqu boobu nga xam ne boo delloo ci suñ salaatu bu koy boobu nga dégg ñu koy jàngal wal yaquutatil mutahaqiqatil haitati bi barakatil fuhumi wal maani mooy wurus bi nga xam ne mooy liy dëggal haita maanaam clôture yàlla bi su fekkee naan na clôture ci fan ci centre fahamu yi compréhension yi ak maani yi maani nag daanaka wax rek nga ci mën a am waaye pour nga mën a dégg maani yi mu ngi mel ni la ngelaw li di rombee nga yëg ne ngelaw laa ngay romb te mënoo ko wone te yëg-yëg rek nga ci am loolu mooy xàkkantal maani moo tax bàyyi naan la wëpp xiru xan lil maani na nga sàkk ruuxu ñeel maani bi nga xam ne lu nekk la waaye gis ko lu yomb parce que faw nga ñàkk ngir mën a jàkkaarloo loolu su boobaa loolu mooy li nekk yow du yow yaay ki nekk
kon yonentu foofu la àggee ci hadratul qudsi kon rañaan bi ñetti maqaama benn bi mooy diggante baytul haram ak baytul maqdis mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy diggante baytul maqdis ak sidratul muntaha foofu la jibril yem ñetteel bi mooy diggante sidratul muntaha nag ba hadratul qudsi foofu yonentu moo fa dem kon yonent bi lan lañ ko doon jàngal yàlla jox ko ay julli bi mu ko jox yonent bi ñëw di ko jàngale boo taxawee ñu ne jëmm ji bind alif boo sëggee jëmm ji bind xaa boo sujootee jëmm ji bind miim soo toogee jëmm ji bind deel ñu ne loolu mooy ahmadu waaye am na leneen lu des xam nga lu des li mooy biñ fàttee ne bi nga sëggee da ngaa siggiwaat loolu mooy laam bi alif bi laam bi xaa bi miim bi deel bi mu jox la maratibu xamsa jox la hadratu xamsa bi bàyyi wax ne ayyuha in xaqu xaqin taaliyen sabaan masaani yonentu mooy jëmmi juróom yi mooy juróom hadraat yooyu nga xam ne kenn waru koo julli ku dul yonentu mooy jëmmi hamdu bi nga xamante mooy alhamdulillah moo tax kenn mënta julli bu wér te jàngoo fatiha bi itam mënta yow te alhamdulillah bokk ci moo tax julli taxawee alhamdulillah alhamdu boobu nag ñu ne la fu mu jógee ko ñu ne lillahi fekk alhamdu bi itam ñeenti ñooy mazharu ci tajalliyaatu hadraat yi waaye ñoom ñëpp ñu ngi gorgee ko ci alif bi nga xam ne dañ ko tàqale ak yeneen xuruuf yi te moom génnul fenn julli boobu ku dul yoon ci mënoo ko julli moo tax mu ne sallu kamaa ra'aytumuuni usalli jullee leen comme ni ngeen ma gisee may jullee moo tax kenn mënta julli ku dul Muhammad parce que Muhammad mooy kii sant ci ñu asamaan ak ñu suuf kon jëm jooju rek moo mën a taxaw ci jëmmi alhamdu kenn mënta taxaw ku dul ci maqaam boobu ku dul moom moo tax booy dellu foofu yàlla xamul ku dul Muhammad booy julli moo tax boo egsee ci buntu rek yàlla ne la assalaamu alayka ayyuha nabi léegi nag li jëntil ndax yow yaa nabi wala doo nabi waxtu woo nekkee nabi rek su boobaa yow def nga alhamdu sa julli nangu nañ ko par la force waaye su fekkee ne du yaay nabi nag léegi recommencer à zéro yow xalaat nga leneen lu dugul moom te su boobaa julli bi rax na kon yow dëgg-dëgg sant too yàlla foofu nag nga gis ne Baay fa la doon waxee ne juróom-ñaar yi fa lañ jàngee juróom-ñaar yi nga xam ne par paire la juróom-ñaar yi fa lañ jàngee juróom-ñaar yi nga xam ne paire la boo demee ci Jawaahirul Maani da nga fekk Cheikh Tidiane indi juróom-ñaar yi njëkk yi indi na fa nubuwaat risaalaat xam-xam bi ak jàppatuma lépp nu mu tëddee ba muy mat juróom-ñaar waaye juróom-ñaar yooyu ñoo ëlbati ko jàngaat juróom-ñaar yi nga xam ne par ñaar la sab'an mathani mooy par ñaar ba muy juróom-ñaar ñu ne loolu mooy suru Faatiha mooy aaya Faatiha yi Faatiha juróom-ñaari aaya la dégg nga te yonentu lu jàng par ñaar la ba muy juróom-ñaar loolu boo ko dar boo fukk la ak ñeent te Faatiha du fukk ñeenti aaya waaye boo ñëwee ci zahir dañuy wax ne Faatiha wàcc na ca Makka waaye wàccaat na ñaari yoon encore ca Madinatu Munawwara te moom juróom-ñaari aaya la ci zahir wàcc na ci Makka mu nekk juróom-ñaari aaya mu wàccaat ca Madina nekkaat juróom-ñaari aaya noonu par ñaar boo ko boole muy fukk ak ñeent yooyu nag moom mooy xurufu nuuraane yi nga xam ne yàlla mu koy gën ci alquran te boo fa ñëwee nga xool naka la xaqiqatu muhammadiyya sallallahu alayhi wa sallam defee ay feeñuwaayam ay tajalliyam ba nga gis ni mu nekkee dégg nga leer boobu nga xamante ne dégg nga lam yazal nuruhu bi ayni ilahi fi intiqaalin fil kawni ba'da intiqaalin kon yonentu dañ ko doon fàttali fi mu jaar loolu xam nga lu demee mu ngi mel ni ñu ne la doom yi nekk ci kaw garab
doom yooyu ñu ne leen fexe leen ba ngeen jógee koo ci baytilal haram ñoom ñoo nekk ci baytilal haram ci néegu yàlla bu ñu warmaal bi benn doomu mango bu ñor dajale na mboolem maqaama yi nga soxla ci islam ci iman ci ihsan boo xoolee islam bi moom mooy xollit bi ak ñam bi loolu mooy islam iman bi mooy xoox bi nga xam ne lu wow li moom mooy iman bi waaye ihsan bi mooy doom saan bi nga xam ne mu ngi ci biir xoox bi moom la bàyyi doon junj naan wala yeeku tësul diini xaddu muhibbina bari lubbi mahdal ataayi loolu mooy fay waaye ñetti maqaama diini yooyu noonu léegi nag ñooñu noonu lañu wax ne yéen boole ngeen léegi ñetti maqaama yi léegi bu leen yem fii rek léegi wàcc ngeen ci naasu ñor ngeen dañ leen war a màcc ba ngeen jeex léegi ndax loolu rek war a nekkaat seen mission déedéet parce que am na ay leneen lu nekk seen biir jërëjëf kon génne leen yooyu noonu léegi doom boobu nag ñu ne nañ ko jël nag léegi ñu jëlee ko ci aalam bi mu nekk ñu jëlee ko ci kaw garab gi léegi nag ñu war koo delloo ndax mën nga koo delloo feneen lu ci garab gi parce que garab gi nekk na te doom bi feeñul doom bi fan la jaar ba mën a génn ci kaw garab gi ci garab gi la jaar foofu la nga gisee maqaama yonent yi kenn par kenn kenn par kenn kenn par kenn kenn par kenn boo jëlee doom bi di ko delloo ngeen la bul fàtte delloo waale garab gi parce que garab gi ci doom la génne doom yi nga delloo ci garab gi xob yi nga delloo ci garab gi bànqaas yi nga delloo ci garab gi loolu nga delloo ko ci taatu garab gi léegi nag taatu garab gi gisatoo ko delloo ko ci doom bi nga jiwoon ci biir suuf si léegi ana garab gi loolu mooy sidratul muntaha dara nekkatul fa waaye taxul yonent àgg ci yàlla de waaye nag mu ngi tudd xaaru yàlla foofu ngay fekk nag taalibe bàyyi ñu naan ko diw mu naan diw amul lu am yàlla moo am waaw te yow yaa ngi tontu yaa ngi dégg ñu lay wax te yaa ngi tontu kon yow ba léegi yaa ngi am parce que yaa ngi dégg kii wax ak yow kon yaa ngi am yaa ngi ci aadama wujudi te loolu xaaru yonent bi la mais xaaru yonent boobu nag melo yàlla la parce que boo fa demee itam da nga fekk ñàkk la doo fekk dara mooy garab bi nga jël nga delloo ko ci doom bi nga jiwoon ci njëlbeen léegi ñaata doom ñoo feeñoon ci kaw garab bi ay junney doom yooyu delluwaat nga leen ci biir garab gi xob yi delluwaat nga leen ci biir garab gi bànqaas yi delluwaat nga leen ci biir garab gi nga jël garab geeg reen yeeg tas yeeg yëpp nga delloo ko ci doom bi nga jiwoon doom bi nag nekkoon moom ci biir suuf si kooku nag muy yonantu biñ la waxoon ne lépp delloo na fa mu jógee ko delloo na safara te mooy doom yi delloo na ngelaw te mooy xob yi delloo na suuf te moom mooy reen yi dégg nga delloo na ndox dégg nga te mooy kii xànc yi léegi ana garab gisatoo ko léegi li des mooy doom bi doom boobu nag moom rek moo jóge ci yàlla dégg nga te moom rek moo mën a dem ci yàlla itam léegi nag doom boobu boo ko wàccuwaatee nga tiiwaat doom te bu la neexee nga ne doom bi dégg nga maa ngi téye garab mu ngi sama poche maa ngi gàddu garab te li nga wax dëgg la te buñ seetee sa poche du fa fekk garab te garabal loolu mooy xadatul qudsi foofu nag nga fekk bàyyi doon wax ne fa sirrun sara li sirri di sirri wahdahu fa ma samma illa alhaq wa sirru laahutu mbóot daw na fa sirrun mbóot sara léegi rañaani na nag jëm fan ci sirru parce que mbóot mi daw di dellu ci sirru ba mu jógee ko foofu la dëkk moom fa la jógee ko yonatu nag mooy mbóot mu ngi daw di dellu ci mbóot ba mu jógee ko moo tax mu ne sirru kese moo fa des sirru rek moo fa des di dellu ci sirru moo tax mu ne fa maa samma
illa al xaqu léegi nag dara desut lu dul xaqu bi yonent bi la yàlla xaqu la yonentu xaqu la Cheikh Tidiane xaqu la bàyyi itam xaqu la yeneen lu dul yii xaqaayit yii ci des yëpp ay majaas la ci yeneen xaqaayit yi waaye xaqaayit arbaa yi ñooy dëgg-dëgg xaqaayit yi dëgg-dëgg xaq yi nga xamante ne mooy mazharu yàlla demee ci ay jigéen yéen léegi yonentu xaqu la te mu ngi war a dellu ci yàlla moo tax mu ne fa maa sama ilal xaqu waaye lan xaq boobu lan la mooy sirru laahuut léegi sirru laahuut boobu laahuut moo war a jël nag lim ci yéen yaa ngi dégg sànni ko ca haahuut bi nga xamante ne fa la gongee ko haahuut nag di cosaanu mbooleem feeñuwaay di gonge ko mbooleem xadraat yi di gonge ko mbooleem tëjëli yi ci asmaawu yeeg ci sifaatu yeeg yaa ngi dégg foofu na ngay fekk alamu sirri boobu nga xam ne moom la wali yàlla bi doon woy naan kunna xurufan aaliyatin lam yuqal mutamassikina bi zabil ula fi azal ana anta wa anta ana wa huwa ana fal kullu huwa fasal amrun wasal nekkoon nañ ay xaraf yu kawe loolu xob yi ñoom la woon xob yi ay xaraf lañ banqaas yi ay xaraf lañ doom yi ay xaraf lañ reen yi ay xaraf lañ xas yi ay xaraf lañ mu ne ñu ñëpp nekkoon nañ ci barab boo xam ne tuxalu guñu woon man maa nekkoon yow yaa nekkoon man ñun ñoo nekkoon moom man mooy doom bi nga def sa poche te fekk jéegoo ko ñëpp nga fa dara ñaan boobu la yonentu doon fàttali moo tax bàyyi ne la ana boo xaqal yonentu gis na borom xaqal bi aynin ci jëmm wa suuratin ak melo loolu bëri ñu ko ñëwee wax ko dul bàyyi donte nag am na yeneen wala yàlla yu ko wax lu mel ni imaamu Junayd wala Ibnu Abi Haatim wax nañ ko am na ko ci wax ne yonentu fekk na yàlla ci melo waxambaane ba noppi mu ngi sol tengaade ak daanu marakis yaakaar naa Ibnu Abi Haatim la xaw ma imaamu Junayd kenn nit ñoom moom moo ko wax ba ne suñ mbokk sunni bi dañ ko jàppee yéegal sax foofu moom loolu su rek ñoo la ko mën a wax